barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla sunu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm. tey nag dañoo ñëw ci suñu benn émission bu bees bu ñu tuddee jàmbaar jàmbaar nag ki tax ñu naan jàmbaar mooy ki liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko ki nga xam ne dundam gépp yàlla la ko liggéeyal muy liggéeyal Serigne Touba wala liggéeyal maam Alaaji Malick wala liggéeyal Baye Niass wala Baye Laay wala borom Ndiassane ndax ñooñu ku leen liggéeyal rek yàlla nga liggéeyal ñi ngi nuyu sëñ Muntaxa mu Sëriñ Basiru di ko ñaanal yàlla lii mu naal yàlla na ko àggale ci nu mu ko soobee ak mbooleem kilifa diine bu nekk Sénégal yàlla leen fi yàlla bàyyi ba ñi ngeen wuutu li ngeen bëgg ngeen def ko ci ni mu leen soobee di ñaan feebar bi nga xam ne nag mooy coronavirus bi nga xam ne balaa la boo xam ne sunu borom moo ko wàcce mu lëmbi àdduna jaaxal na ñépp waaye nag jaaxalul yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce ñuy ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom saafara yàlla na ko saafara ci barke docteur yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen nag saafara bi nag du ay raxasu saafara bi du ay pikiiru saafara bi du ay naani doom saafara bi daal leen kese la ñu delluwaat ci yàlla mi nga xam ne moom la ñu jóge maanaam ci yàlla ma nga xam ne dañ war ñu foon a jóg ñu jóg fa maanaam adduna bi ku ne xam ne balaa bu ko yàlla di wàccee maanaam njaaloo gu metti dina indi balaa mooy yàlla maanaam sàngara yooyu yëpp day indi balaa kon nag ñu bàyyi ko te jéem a jubli ci yàlla ndax yàlla bu wàccee balaa wax dëgg yàlla li ci moom rek moo ci mën dara kon yàlla na ko yàlla saafara ki mu dal képp ku mu dal yàlla na ko yàlla teggil ku mu dalul it yàlla bu mu ñu dal ñun ñëpp Sénégal gépp adduna bi yëpp sax yàlla na yàlla saafara ko ndax moom rek moo ci mën dara gis nañu nag taxawaay bu rafet bi nga xam ne njiiti réew mi def na ko ci wax dëgg yàlla ak fële ca Touba sunu xalifa bi nga xam ne génne na 200 millions jox ko nguur gi pour jàppale ko loolu nag soññ la képp ko am alal képp koo xam ne am nga alal na nga ci jàpp dégg nga sëñ Bassirou Abdou Khadir dégg nga li mu wax nee na lii sëñ bi def nii loolu lépp kii la rek maanaam pour wane ne képp koo xam ne am nga sa dërëm daal na nga ko génne nga jox ko nguur gi ñu jàppale ko ndax sa bopp ngay jàppale ndax loolee du egsi ci man kii moom ñëpp la mën a daal fi mu nii ñëpp kon yàlla musal ñëpp. waaw kon ñu ñëw nag suñu émission bi nga xam ne moo tax tey ñu toog fii muy émission jàmbaar jàmbaar nag tey dañoo tànn benn jàmbaar bu kenn werantewul ay mbiram tànn jàmbaar joo xam ne kéemtaan la tànn jàmbaar joo xam ne kiraama la muy Serigne Béthio Thioune mu Serigne Saliou Mbacké li tax na nag ñu ne jàmbaar la di la leen ci wax tuuti rek ci liñ ci xam ndax dafa ñëw bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Saliou Mbacké bi nga xamee na gise nag Serigne Touba mu nekk 1946 le 17 avril 1946 mu gisee Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké maanaam mu daw topp ko boobu ba léegi bàyyiwul cofeelam di gën a yokku mbëggeelam di gën a yokku mu jël lépp jox Serigne Saliou it defal ko lépp moom Cheikh Béthio ndax Cheikh Béthio laa gis doomu aadama boo xam ne mi ngi nekkoon ci àjjana ci kaw suuf ndax àjjana ci kaw suuf nit dina ko liggéey nekk àjjana ba pare nekk di dund nit dina ko liggéey waxuma nag ngay bànneexu wala loo bëgg am ko déedéet ñaanaan jox tuuti ay tegtal ndax loolu yépp nag moom moo ko liggéey moom Cheikh Béthio ku ne xam ne ne jàmbaar a ngi noonu ku ko bëgg ak ku ko bañ ndax kéemtaan gi nga xam ne moom la Serigne Saliou def ci moom nekkul koo xam ne dafa jàng lii tax doon nit doon sëriñ maanaam lii tax ngay doon sëriñ jàngu ko loolu lépp nag ci kéemtaanu Serigne Saliou la bokk ndax damay wax ne doomu aadama bu fi nekk borom xam-xam bu fi nekk bala ngaa dem di nga fi bàyyi kéemtaan Serigne Saliou Mbacké nag Serigne Béthio mii
moom la jël def ko kéemtaanam. waaye nag Serigne Béthio toogul woon di nelaw maanaam toogul woon ne damaa bëgg Serigne Touba rek damaa bëgg Serigne Saliou rek toog di nelaw déedéet da koo liggéey ndax Serigne Béthio bi yàlla defee Serigne Saliou da daan jóge Touba di ñëw di ko gane si Thiès ndax Serigne Saliou nee na Serigne Béthio ginnaaw Touba dëkk bu ma am rek Thiès sama ci gënal ndax Thiès selebe yoon la ndeysaan mu daan ñëw di ko gane si fii ci Thiès ci jàmm gën ci këram googu ci weeru koor di woor ak moom Serigne Béthio ci ngëmam ci jàmbaaram mu jël kër ga génne njabootam génne ay waajuram génne ñépp jël kër gi may ko Serigne Saliou Mbacké léegi nii boo ko defoon léegi ñu ne kii dafa dof xoolal mu ngi jël sëriñam maanaam mu ngi jël waajuram di ko jënd sëriñam waaye boobu ay kim ko defal mu dem luye ji jël këram jox ko Serigne Saliou Mbacké bi mu ko joxee kër gi ndeysaan Serigne Saliou ne ko wallaay di nga ko bari lay xoolal tey dëkk boo tudd Serigne Béthio am na fa kër kon kër googu maanaam Serigne Saliou defal na ko ay kër yu bare bëgg Serigne Saliou xoolal ba muy def examen ENAM ba dem ci Serigne Saliou jox ko suuf maanaam jox ko ñaan mu ñëw ci guddi gi mënta nelaw ndeysaan mu amee insomnie maanaam loolu di olof naan were kecc maanaam mënta nelaw ndeysaan mu sëgg ci benn article bi nga xam ne moom la leen war a laaj mu sëgg ci di ko jàng ba asamaan set maanaam te xamuloo ne sax moom lañ koy laaj mu dem ñu laaj ko mu def ko jàll concours ENAM Serigne Béthio fu mu mës a nekk fu ñu ko mës a affecté fu mu mës a bëgg ñu affecté ko rek maanaam bu demee ci Serigne Saliou da koy da koy defal ñu affecté ko foofu ba Kaolack gee am na fa juróom-benn at comme juróom-ñaari at lépp ci ñaanu Serigne Saliou ndax da ko fa saa bu fu mës a dem ziyaare ji Serigne Saliou rek Serigne Saliou danaan ko Cheikh Béthio danaan ko man de foofu bëgguma faa jóge ndax moom bu ma saa ñaan lu dara Serigne Saliou bu ko Serigne Saliou ñaanee balaa ba set rek yàlla dina dogal loolu ndax lan bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou ndax lan liggéeyal gi mu liggéeyal Serigne Saliou ndax lan ni mu fonk Serigne Saliou yemalewu kennal gi mu kennal Serigne Saliou yemalewu ko dara jàmbaar jooju ndeysaan ne ñàpp Serigne Saliou rek bañ koo bàyyi Serigne Saliou defal ko fu mu bëgg ñu affecté ko fa foo xam ne bëgg na faa jóge maanaam Serigne Saliou ñaan mu jóge fa benn bis ndeysaan mës naa ñëw Touba di ziar si Serigne Saliou mu sol costume la sol bi mu ñëwee mu génn xaalis jox Serigne Saliou ziare ko génn bay ñibbi bi muy ñibbi dellusiwaat ne man xanaa damay bëgg a dee xanaa man lu ma dal ma ñëw ziare si Serigne Saliou ba pare maanaam dese dara sama poos ñuqi poos yi la nekkoon ci poos yépp jox ko Serigne Saliou keroog Serigne Saliou mbégte moo xam ne dane mag ña fa nekkoon ñaanal leen ma Serigne Béthio yéen ñëpp ñaanal leen ko bis boobu kilifa gu mag ñu koy wax sëñ Abibou Diop ma nga fa woon loolu lépp ci bëgg Serigne Saliou nag defal ko àjjana ci kaw suuf ndax Serigne Béthio dem na ba at mi yépp mbubb mu sol dootu ko solaat dàll yu mu sol dootu ko solaat maanaam lu mu joxoñ taalibe mi def ko bu soxla woon milliard benn fan taalibe mi def ko boole ko ay taalibe yu kéemtaane mu defar ay taalibeem jàppale ay taalibeem Serigne Béthio laa gis mu dem dagg dëkk boo xam ne ñu koy wax Medinatu Salaam maanaam ay hectares dagg ko ay kër ne taalibe mi kaaleel ma jox leen kër te ngeen tabax maanaam koo xam ne dafa jox kër ak kër ni mu jafee ca Mbuur gële xam nga ku ne xam ne kër jafe na fa mu jël ay kër jox ko ay taalibeem jël ay takkal leen soxna wutal leen liggéey maanaam ñoom ñëpp maanaam ñu nekk ci situation kii boo xam ne maanaam ci jàmm joo xam ne loolu lépp Serigne Béthio moo ko liggéey jàmbaar ja mu nekk koo xam ne kenn werantewul bëgg Serigne Touba ndeysaan waaye foo am na ñoo xam ne bëgguñu lu baax am na ñoo xam ne bëgguñu ku baax am na ñoo xam ne ku baax da leen di déranger am na ñoo xam ne ku jëm fu baax da leen di déranger moo tax ndeysaan
ñu jël ay gàllankoor yu bëri teg am na ñu doon wax naan Serigne Béthio bu Serigne Saliou Mbacké demee yoonam bi day fay am na ñu ko daan wax maanaam Serigne Saliou Mbacké demul maanaam mi ngi fi di jàkkaarloo ñu ndax mooy Serigne Touba te Serigne Touba nee na man du ma fi jóg yàlla fegal na ma dee li ñuy wax dee yàlla fegal na ma ko nee na bakkan bu mos dund dina mos dee ba mu des sama bakkan kon Serigne Saliou Mbacké mooy Serigne Touba kon jógu fi maanaam Serigne Saliou Mbacké dallu ci suñu bët mbiram di gën a yokku mbiram di gën a baax mbiram di gën a neex am ñu jóg ne lii du fi amee naan jàngul naan day fecc naan lu ne ñu jël ko teg ko ci deram bi loolu doyatul maanaam ñu koy fexeel di ko fexeel ba dugal ko ci biir kaso bi nekkate yoo kaso boobu Serigne Béthio dafa bëggoon a dem maanaam liggéeyal Serigne Touba ca biir kaso boobu gis ngeen bi mu nekkee ci kaso bi fii maanaam foofu na mu daan mel ndeysaan gis ngeen na mu daan mel mu nekk mbir mu doy waar ñu bàyyi ko maanaam nit ñi toppaat ci di wax ñu dem bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké nee na ko nag kaay dallu ndax li nga waroon liggéey yëpp liggéey nga ko kaay dallu bi mu demee nag ba nga xam ne mi ngi waaja maanaam dem dallu ji ndax liggéey boo gis am na dallu bi mu nee day dem dallu ji mu toog wax fi wax bu rëy boo xam ne ñëpp war nañ koo jàng ndax kilifa gu toll ni Cheikh Béthio jàmbaar ju toll ni Cheikh Béthio maanaam borom xam-xam bu toll ni Cheikh Béthio ak li nga xam ne Serigne Saliou Mbacké def na ko ci moom ba defal ko àjjana ci kaw suuf defal ko àjjana ci kaw suuf lu mu joxañ mu sotti lu mu laal mu barkeel ku mu xool sax say mbir baax moom Cheikh Béthio ku mu xool sa aajo faju maanaam jàngal ay taalibeem sant leen liggéey ñoom ñëpp ñu dem liggéey mu yar leen nee naa doo gis cantaakul mukk mu sex cigarette di tux wala nga gis ko muy yalwaan wala nga gis ko mu sol yére yu tilim wala nga gis ko muy ñaanaatu lépp loo xam ne Serigne Béthio soxla na ko bu ko sasee taalibe yi ñoom ñëpp dinañ matal seeni sas ba pare di ko xeeb moo tax lu mu song mën ko taalibeem yëpp wàccoon na ak ñoom moom Serigne Béthio ndax la mu war a def ak ñoom def na ko ak ñoom mu toog ñeewantal taalibeem yi xool comme moom Serigne Saliou Mbacké def na ci moom li muy def ci moom it am na lu mu war a mën a def ci nit am na lu mu war a jël ci nit am na lu mu war a jël def ko ci nit ndax li Serigne Saliou def ci Serigne Béthio maanaam xejul sax ci Serigne Béthio bu fi dundoon ñaar téeméeri at it du jeex moom Serigne Saliou li mu def ci Cheikh Béthio kenn werantewul ne Cheikh Béthio jàmbaar la kenn werantewul ne ku mën a defaraate la xoolal taalibeem yi dañuy jël xasaati Serigne Touba yi di ko mokkal ko di ko jàng te duñ ko xool loolu mooy mokkal mooy ngay jàng te doog li ngay jàng doo ko xool xoolal taalibe Serigne Béthio yi bu ñuy jàng doo ci gis kenn ku yore téere di jàng loolu mooy mokkal civilisé maanaam am na sax xale yoo xam ne amaguñu fukki at man maa ci teg sama bët xale yoo xam ne amaguñu fukki at ñuy téye midaad yi di ko jàng keroog sama yaram dafa daw cey Serigne Béthio yàlla yokk ay leeram yàlla rëccu li mu doon def fii ci àdduna jàmbaar jaa ngi noonu kooku nag bi mu demee ba nga xam ne day dem mu xool taalibe mi maanaam ñeewanteel leen xool taalibe mi yërëm leen mu ne kan laa leen di jox kan lañ koy jox taalibe yi kan lañ koy jox mu xool soxna su tedd si soxna su baax si soxna si nga xam ne ku ko wax dara danga koo xamul soxna si nga xam ne buggul dara lu dul Serigne Touba buggul dara lu dul liggéeyal Serigne Touba buggul dara lu dul jaamu yàlla tey ñu jël benn ndigal Cheikh Béthio woo njabootam gi woo taalibe mi ne leen digal naa leen ngeen topp soxna si ndax jëmmam mooy sama jëmm maanaam jël naa sama jëmm dugal ko ci biir jëmmam yéen sama taalibe yi topp leen soxna si ñu ne du ci dal jigéen la juddowul ci yoon wi lu ne ñu teg ko ci daram bi waaw moom ndigal la fi nekke mu jël taalibe bi maanaam taalibe yi yow taalibe yi topp soxna su tedd si muy soxna Aïda Diallo mi nga xam ne ndénkaane la
Cheikh Béthio jël ndax dénkaane ka nga wóolu booy dénk da ngay dénk ka nga wóolu kon nag Serigne Béthio bu wóoloo soxna Aïda Diallo summee ko ci moom ne ko yaay man maa yow topp ci yow jàpp ci yow mooy jàpp ci man mii kon nag képp koo xam ne sama taalibe nga jëlal soxna si nga topp ko mu nekk seen jëwriñ soxna sa nekk ci liggéey boobu waxul tontuwul lu nekk ñu yegg ko lu nekk ñu wax ko lu te Cheikh Béthio bi mu ko koy dénk dana ko nag gisagoo dara di nga dégg lu ne vidéo yaa ngi fii ci internet bi gisagoo dara di nga dégg lu nekk dina la ko wax waaye doxal rek bul tontu te lan ko waxoon ma nga ca muy soxna su tedd si di soxna Aïda Diallo kon ñu taxaw foofu tuuti bul tontu ma nga ca doxal dem sa yoon bu lijjanti dara ma nga ca nekkal ci jaamu yàlla ma nga ca ko kenn musta dégg liñ ko wax ci at mi ñu génn nii liñ ko ci wax bu doon keneen la wallaahi mën naa tontu mën naa xuloo mën naa jël nit yóbbu ca yoon ndax bari na lu ñu koy wax loo xam ne boo ko waxoon beneen nit koo xam ne boo ko waxoon beneen nit mën naa dem porter la plainte ndax ñu bëri dégg nga fi ay menace de mort man bu ma ko gisee dama koy jam fital dégg nga fi ay xasse dégg nga fi ay wax ju ñaaw lu nekk ñu jël ko teg ko ci deram muy jàmbaar doon jigéen taxuta bañ a doon jàmbaar ndax nee naa la l'islam bii jigéen moo ko taxawal ndax Seydina Mohamed maanaam bi mu ñëwee wax kenn gëmu ko yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam soxna Xadijatu moo nekkoon ci wetam di ko jàppale maanaam l'islam bii jigéen moo ci njëkk a dee moo ci njëkk a faatu jaay bakkanam ci l'islam bi ku ne xam ne ne maanaam suñu alxuraan ji maanaam doo ci gis mukk suratul rijal déedéet suratul nisaa yi nga ciy gis nga l'islam maanaam ni mu fonk jigéen ak ni mu jàppe jigéen nee na jigéen daal bul jullee néew jigéen bul doon ilimaan jigéen bu fa nekk di tudd doom waaye loolu nga xam ne la l'islam santaane ku ne xam ne ne soxna si defu ci benn maa ngi dégg ñu naan day tudd ay doom ñu ngi def bàkkaar maa ngi dégg ñu naan day takk ay sëy ñu ngi def bàkkaar soxna si mbooloo lañ ko dénk te ki ko dénk maanaam mooy jàmbaar ja Serigne Béthio Thioune moo ko dénk ndax ndénkaane bii nga xam ne moom la ko Cheikh Béthio Thioune dénk su ko deful wàcc na ndénkaane kilifaam waa léegi lan moo tax ngeen bëgg moom mu wàcc ku nekk sa kilifa bu la dénkee bu la santee maanaam nga jàpp def li mu la dénk moom nag kilifaam dénk ko taalibe yi ñoom seen kilifa dénk leen ngeen ne dañuy bàyyi soxna si farfos loolu mënta nekk mbokk yi xoolal wax ju ñaaw ji ñu koy wax xoolal jëf ju ñaaw ji ñuy def xoolal tey jaxase bi ñu koy jaxase ak àdduna bi dama seetaan keroog benn vidéo wax koo xam ne kii bi muy wax sax àndul ak soxna si da koo contre ma gis benn nit maanaam jël ko teg ko ba pare ne waa kër Aïda Diallo yaa ngi nii am na ñoo xam ne iñaane la wax sax soxna Aïda Diallo soxna la am na ñoo xam ne dañoo iñaane wax soxna Aïda Diallo am na ñoo xam ne dañoo iñaane woon di wax Serigne Béthio di ko wax Serigne Béthio lañ koy wax dama ne jàmbaar jooju turam moo njëkk a yéeme Béthio ak li ci làmboo mu raw ñu bari xoolal kàddu Cheikh Béthio maanaam benn kàddu la xoolal jëmmi Cheikh Béthio benn jëmm la xoolal jëfi Cheikh Béthio maanaam benn jëmm la ak ay jàmbaar ak am fit ak bëgg Serigne Touba ak mën a liggéeyal Serigne Saliou moom Cheikh Béthio moo tax Serigne Béthio yàlla fay na ko Serigne Saliou fay na ko ba wis ko kookee nag bu fekkee moo taxaw dem xam ne dem mënut a ñàkk mu xool ki mu yaakaar ne ko yow laa yaakaar defal ma andi leen ak moom ngeen liggéeyal Serigne Touba ñu ne du ci dal ay waay ana maandu ana gëm yàlla ana lan moo xew koo wax mu ne la soxna si day tudd doom dafa jiite mbooloo déedéet dafa jiite mbooloo amul fenn fu yàlla wax ne jigéen du jiite mbooloo amul kenn mënu koo génne dégg naa ku ma wax naan ma xoolal ci charia fan la jigéen di jiitee mbooloo duma la sax tontu ndax yoon charia da ngeen koo jël rek maanaam di ko jël ko dugal ko ci toral yi lu leen arrangé ngeen teg ko lu leen arrangé wul ngeen dugal ko ngeen maasale ko charia li mu digle buñ ko defoon fii ay néew dina bari
sharia li mu digle ku njaaloo nañ ko rey ku xas ba am jabar wala am jëkkër nañ ko rey yaa ilaha illallah dina rey ba doyal bu newoon sharia ku sàcc ñu dagg sa loxo illaahi borom benn loxo yi dina bari ay kuuñ dina fi bari bu newoon loo def nit mu def la ko boo jamee nit ñu jam la boo reyee nit ñu rey la kon bu soobee yàlla leen ci bi moom Sénégal li fii des du bari ñaata nit ñoo fi rey nit fii Sénégal te tey ko ñaata nit ñoo fi rey nit te tey ko ñaata nit ñoo fi am jabar ba pare dem ëmbal wala ñu bàyyi seen jabar dem njaalo ak beneen jigéen wala beneen góor ñaata nit ñoo ko fi def te ñooñu ñëpp sariya da leen a rey ñaata nit ñoo fi am na gis naa ko xam ne am na fukki jabar ak juróom-benn bu toppoon sariya kooku nu ñu koy def léegi nag ngeen naan sariya jigéen du jiite mbooloo pour lan loolu jigéen du jiite mbooloo ñaata jigéen ñoo ne fii Sénégal ami taalibe ñaata jigéen ñoo ne fii Sénégal ami taalibe ba pare waxu ñu leen sukkal di leen raamal ñaata jigéen ñoo fi nekk fii Sénégal bari na waaye pour lan ñu jàpp benn nit singile ko ndax ñun bu ñuy wax dañ naan dañoo ànd ak moom dañoo ànd ak moom mais l'islam la ñu àndal dañoo ànd ak moom ndax lan gis nañu koo xam ne ku baax la billaahi wallahi taalaahi ba ma ko xamee ba léegi yàggul de maanaam bi cheikh bi làkk ko rek laa ko xam waaye barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul saa bu ma ko gisee ci lu neex yàlla la nekk saa boo ko gisee ma nga téye alxuraanam wala mu téye xasaayitam wala ma nga toog di jàng wala ma ngay pare pour dimbale ay doomu aadama kon loolu laa gis si moom moo tax ma ànd ak moom te bu ma gisoon beneen jigéen wala beneen góor ñu koy def nii damay ànd ak yow ndax man dama dul ànd ci mbirum naafeq ak mbirum rambaaj ak mbirum finissé lu nekk dégg naa ko ci nag waaye li ma ci neex nag kenn jàkkaarloo ak man ne ma sa bët bi suuf a ngi ci loolu rek moo ma ci neex dégg naa ci ay saaga dégg naa ci may na la oto dégg naa ci jënd may na la nangam lu nekk dégg naa ko ci waaye loolu maanaam ñu néew xam-xam yi wala ñu gàtt xam-xam yi ñoom ñooy wax loolu man ku nekk ku ma xam ku nekk xam ne de Serigne Touba bàyyiwuma kon am na sax ñu naan Xéewal TV Soxna Aïda Diallo moo ko moom waaw am ñu koy wax loolu xam nga lan mooy mbir mi comme da ngeen a dëkkee wax suñu leen bàyyee ba ngeen wax ba rëy làmb ñu jël li ngeen wax yépp teg ko ci suuf te képp koo xam ne maandu na képp koo xam ne waxal nga yàlla ku ne xam ne soxna si lii muy def nii yàlla terewu ko yonent bi terewu ko Serigne Touba terewu ko lii muy def nii ànd ak say mbokki taalibe ngeen di liggéeyal Serigne Touba waaw loolu buñ ko bajalee jigéen fan lañ jëm da nga ciy dégg ko ñoo xam ne dañuy wax bay génn saaga di ko teg gis naa ci benn kilifa goo xam ne sëñ xam nan mbawar xam nga dégg naa ci kooku muy wax ba dagg saaga xool lu ñaaw loolu yow te yonent bi nee na moytu leen saaga seen bopp ñu ne ko yaa Rasulullaah lan mooy saaga suñu bopp mu ne nga saaga ni ndey boo saagaa ni ndey yow sa bopp nga saaga nga doon kilifa diine am ay taalibe am ay doom nit ñi yaakaar la nga taxaw di dagg saaga ndey yéen Sénégal yéen ñépp nag est-ce que wax leen ndax loolu dëgg la am du dëgg est-ce que soxna si def na fi lu jar ñu koy saaga nga ne kilifa diine nga ne da ngay jubbanti te it dama leen di ñaan bàyyi leen dem ci ay kilifa di sos ndax kilifa bàyyi leen dem ci kilifa yi di sos wala ngeen dugg ci internet bi maanaam di sos nit ñi li ñuy gëm nañ ko de ngëm moom kenn moomu ko nit ki ko moom mooy ki nga xam ne moom moo jël ngëmam gëm ki muy gëm ngëm dafa sacré damay faral di wax ne taalibe Serigne Béthio yi dofu nu jinne jàpp leen pa tongalu leen ñu jàng lanu ñu am xam-xam lanu maanaam ñu bëgg seen bopp lanu bu nu gisul woon lu baax ci soxna si ñoom ñëpp fi lañ ko naan ñukk dem seeti fu baax waaye gisuñu leneen soxna si rek la ñu gis te xool ñu soxna si damay toog moom yàgg ma ne waaw est-ce que man soxna Aïda Diallo mi ma xam moom la gars yi di ŋawtee nii ci internet bi xanaa dafa am ñaari soxna Aïda Diallo damay toog moom yàgg sax ma xalaat loolu kon na ngeen xam ne kii sampub Serigne Béthio la kii maanaam du nit kese nit ku nu préparé la ndax liñ ko dénk nii rëy na diis na waaye nag laata ñu ko koy dénk dañ ko wutal téeñ bu rëy moo tax mbir mu oyof ci moom wax naa leen ne leen dëgg boo ci nekkee doo daw doo dandatu
am na jigéen ju génnoon fee Dakar naan xaw ma Zeyda Samaan xaw ma naan yàllaa ko yónni benn genn wàllu minute la ko gaa yi mambu mu dem toogi li mu nekk du dëgg. kii nag li mu nekk day dëgg moo tax bis bu yàlla sàkk ma nga ca kenn mus am na du ma dégg ñu ne dañ koy génneel ay maanaam am na lu ñu ko dencal waaye waxu leen dëgg bu ngeen xamoon ci soxna si dara kon léegi nii génne ngeen ko ndax kii yéenewu leen ko dara su ngeen sañoon tey mu faatu waaye dina fi yàgg dina wër dina am jàmm barke borom Touba dina fi yàgg dina wër dina am jàmm ndax lu baax rek lay def Sénégal nag boo waxee ci nit dara ñu ne waa dañ koo ger wala dañ koo jox dara déedéet ñun gudd fan sax maanaam fii ñu toll nii bu nu amaatee ñaar fukki at sax doy na barki Serigne Touba yàgg naa ko wax ci rajo yi ñaar fukki at bu ñu ko dundaatee ndax bëgguñu ñoo fee nekk di naax ak bàkkaar yi gën a bari bëgguñu dara ñun Serigne Bamba rek lañu bëgg. kon mbokk yi kii damaa bëgg ñu jàppale ko ñaanal ko nañ ko jàppale ñaanal ko jege ko maanaam ndax yen bi ñu ko yen nii diis na ñu jàppale ko ci yen bi moo gën ñu koy wax dara ndax moom mii day lii mu yor du neen ma nga jóge ci Serigne Saliou Mbacke la jóge ñëw ci Cheikh Béthio di dem xool ki mu wóolu ne ko yaay man maay yow summeeku naa ci yow dénk naa la sama taalibe ak sama liggéey bi ba mu yëkkati ko nag yokk liggéey bi ba nga xam ne def na ko loo xam ne sax Cheikh Béthio daaw ko def ndax Cheikh Béthio nee na am na benn waxtaan bu ma dégg mu ne man de bu dul woon li ma Serigne Saliou defal damay yéemu ci yéen ndax sax bis bu nekk rek damay gis mbir yi day gën a yokk bis bu nekk rek damay gis mbir yi soxna si Aïda Diallo mi maanaam ak ñi mu àndal bis bu nekk dañ koy indil loo xam ne maanaam moom sax bu dul woon li ko Serigne Saliou defal day jaaxle kon liggéey bi soxna si yóbbu na ko foo xam ne fu kawe suñu njortu la Cheikh Béthio kontaan na ci moom ndax liggéey bi fi mu ko yóbbu ci màggalu Serigne Touba gi maanaam ak gàmmu gi ak 17 avril bi ku ne xam ne fi mu ko yóbbu sori na lool kon nag soxna si nañ ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla ndax Cheikh Béthio demul mi ngi fi dafa summeeku ci soxna su tedd si nga xam ne mooy soxna Aïda Diallo nga xam ne dañoo soxor iñaan taxaw duñu wax sax da ngay gis Aïda Diallo maanaam iñaane nañ koo wax soxna te jigéen ñëpp ay soxna lañu jigéen ñëpp ay soxna lañu kon amul góor amul jigéen yàlla daal yàlla mi nga xam ne dara taw ko mooy seet la ko neex mu def ko ci ka ko neex ba pare nag ne ku ci mën dara nga ciy jéem nag maanaam mënoo ci dara ndax fi mu nii wax bu ñaaw képp koo dégg muy wax bu ñaaw rek xamal ne amul ngërëmal yàlla koo dégg muy wax bu ñaaw xamal ne kii amul ngërëmal yàlla ndax ku am ngërëmal yàlla doo wax bu ñaaw te pourtant ndeysaan wax nañu ne ñun dey liñ ci xam yépp li ñu xam ci ñiy wax ñu ci bari liñ leen xamal ci loo xam ne tegul ci yoon buñ ko waxoon musibaam ndax dañoo jàpp ne ñun Sénégal ñoo fi gën a yées ñun loolu lañ jàpp kon di ñaan yàlla jàmm di ñaan feebar bii nga xam ne balaa nag ay bàkkaar moo koy indi te ku ne xam ne àdduna bi bàkkaar yi kese la ku ne xam ne àdduna bi yépp bàkkaar yi kese la ndax tubaab bi nga xam ne moom moo ñu jiite du ñu jëme mukk fu baax ñi ngi xeex lislaam ñi ngi xeex diine ji maanaam yu bon yi ñi nga xam ne ñooy def lu bon ñoo fi ëpp alal tey waykat yi caaxaan yi dama koy faral di wax caaxaankat yi mbëru làmb yi boo àndoon ak ñoom sa kër sëriñ ñoom dinañ ziyaare ba jëm ñibbi maanaam te yow doo dugg maanaam ñi ngi bëkk néeg yi nga xam ne ñoo sa sëriñ bi du ñu xamal sëriñ bi ne ko kii lii lay def ndax bu ñu xamalee sëriñ bi ne kii mbëru làmb la kii day dajale ay góor ak ay jigéen ñu tëju di fecc def yaramu leen ba samaan set kon sëriñ bi du taxaw tàllal loxo dina ñaanal wala bu lay ñaanal it li mu leen njëkk a wax mooy bàyyi lii yàlla la ko tere waaye nag du leen ko wax yi ñëw rek diwa ngi nii diwa ngi ne ñu fexeel la ba nga dugg ci biir kër sëriñ fa nga xam ne sax yow boo doon jaaree doo fa dugg bari yara la ñuy ubbi dugal la ba ca biir gis nañ ko fii ba tey waxuñu sëriñ ba loolu moo tax ku bëgg a dimbale sëriñ bi ak sëriñ boo mën a doon bëkk néeg boo mën a doon ku bëgg la dimbale sëriñ bi da ngaa bëgg a dimbale sëriñ bi dee ko wax li fi nekk ndax sëriñ yi am na information yoo xam ne duñ ko am waaye dem ci sëriñ bi sukk waaw kii day tudd doom kii day jiite nangam kii day jiite nangam jaxase ko ba sëriñ ba jàpp ne loolu moo am te fekk loolu amul tooñ nga yàlla tooñ nga yent bi tooñ nga sëriñ Touba tooñ nga ki nga xam ne moom nga dem foofu di ko fenal
kon mbokk yi loolu daal lañ ci doon wax di xamal ne daal suñu émission bi mooy première émission maanaam jàmbaar ji nag mooy Serigne Béthio yàlla na yàlla yokk leeram lii mu bëgg ci ay taalibeem yàlla te Serigne Béthio dina defar mbir mi moom mën na koo defar ndax am na maqaama boo xam ne suñu borom may na ko loo xam ne mi ngi defar mbir mi ndax mbir maa ngi commencé leer kon moom lañ jëloon ci jàmbaar nag bàyyiwulu benn tarixa bàyyiwulu kenn képp koo xam ne gis na la nga doon jàmbaar rek dinañ la feeñal dinañu wax li ñu xam ci yow suñu kémtu lay kàttan li ñu xam ci yow jërë ngeen jëf barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacke